kontaan rek ci ñëw tey jii ci sunu plateau bi nga xam ne fi lan doore lépp ndax fi la lépp commencé mu demee ba am tey jii télévision bu mel nii dëgg-dëgg dañuy am contentement ak xam ni kat liñ doon ñaan yàlla namul na sunu ñaan di ñaan nag vraiment yàlla gën a yokk di kontaan rek nag vraiment contentement bu rëy laa am ci xam ne tey jii li nga xam ne ngi soog a judd te dëgg-dëgg ñu ko doon dugal boobu ba tey vraiment sa sama xol dafa sedd ba xaw ma lu may wax waaw ndax lii moom dara gën a góor yi ci ñun ndax fu ñu dooree ndax yow sa dara jomb la macha allah ndax ku xam ne dénk na la rajo bi ñuy wax XFM nga doxal fa ba télévision yu bëri soxla la ku ne bëgg la woo te nga mënoon fi bàyyi lépp da wuy ji nga ne mukk sama ngor ak sama dignité mayuma ma bàyyi fi di nga xam ni vraiment ci sama loxo lan ko teg ba tey nga koy doxal ba télévision fekk si la vraiment dara jom moom dara loolu moom yow lañ koy ndokkale di la félicité di ci kontaan bu baax jërëjëf mon frère Thiendou Zal Ndiaye noo jàngatee xamle SNTV bi nga ñëw tey seet si. asalaamaaleykum. salaam ñu nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. nuyu comme ni nga ko tonton Thiendou. di nuyu yow. di wax ni macha allah. defe naa def nga ni nga war a def. daanaka am na loo xamante ne ca doonal Thiendou kii na ko ci. brosé na ko. waa di ci am nag njortu lu rafet. ndax ci fi nga ko defee. ndax daa am jàmbar yoo xamante ni tey daa wër Sénégal wër àdduna. muy Cheikhul Khadim. di toll ci weeram di bisam ci bisu 18 safar. jëm ci màggal bu toll noonu. di ko santale. nga daal di ñëw ubbi ci lu mel nii man njortu boobu laa ci am. di ñaan ba ren ba déwén. ñu tasante waat fi. di ko feete ba mu gën a ëpp lii. gën a kawe sa njort. ndaxte tamit li tax ñu am ci yàqin nag ci loolu. mooy moom Serigne Touba. na mu ko defee woon lu doon wax jàng leen te jàngale. am leen xam-xam te doxe ko te di ko doxal. tey jii nag bu ñu fekkee benn ndongo daara. ndax bu ñu fekkoon ni tey dangaa génne ci université ba Cheikh Anta Diop wala feneen wala nga jógee France ci kii yee ñëw di def lii kon ñu ni loolu kon nag lii dañuy gën a yokkee jàngatal ci njàngalum sëñ bi ndaxte benn ndongo daara nag tey moo toog di def lii ndaxte kenn du ni Jibril Saw wala ñu ne Jibril Saw wala nanga mais luñ ci wax kenn du ko sàllal oustaz Jibril Saw la ñuy wax kon oustaz Jibril Saw nag kon tey ñëw nga ci njàngale ko Serigne Touba man loolu dama ci am jàngat nag bu mel noonu. macha allah waaw dëgg yàlla moo tax mu nekk tamit social. ndaxte jamono bi ñu toll nii ci waxtu bi ñu toll nii. ci 18 safar gi ñu toll. te mu nekk actualité internationale. tey am na ci télé yoo xamante ni tey boo dee bëgg faa toog waxtaan ci lu mel nii nu mu toll ci social ak ci lu mu mënti doon rek dina am lu ñuy xool ci yow. lu war a jóge ci yow ñëw ci ñoom. wala ñu xool benn daraja bu ñu lay xalaatee ñëw ci yow. mais defoo ko dangaa fekk ay ndongo ay taalibe say am di jàmm ak say nitu démb nga ñëw toog ci sa lii woo leen toog di waxtaan ak ñoom lu mel noonu. bon dëgg yàlla pour bañ a guddal ci introduction bi loolu daal wax dëgg yàlla dafa nekk lu tooy sama xol nekk loo xamante ni dëgg yàlla daal macha allah. jërëjëf Zal léegi ñu boole leen benn laaj bi mooy naka ngeen jàngatee nawetu ren bi nawet woo xamante ne ñëw na lu bare bari ci Ndakaaru ba ci ay dëkk yoo xamante ne fenn Kër Massar ñi di joow ci ay gaal noo leen jàngatee nawet bi ak niñ ko téeroo ak kilifa yi niñ ko accueillir ci matukaay yi ndax lépp matoon. bon benn man bi ci njëkk damay masawu suñu mbokk yooyu ndax xam ni ñu ngi dund lu méttee métti te oustaz defe naa ne bu nee réew mi dañ fi woote social gis lu mel noonu
man dama naan daal mooy social parce que yow ay nit dañ fay dëkk yaa ngi teew ban la joxee réew mi ndax loolu kat suñu président laa ci interpellé bu ma ci dellu ginnaaw ndax ku koy jox daf ni salaamaaleykum ne dina def ci assainissement loo xam ni daf wax na ko sax nee na depuis 1960 li mu fi def ci assainissement kenn def ko fi mais oustaz loolu man bëggoon naa vraiment mu toog détaillé ni fan la jaar ndax ku dem Kër Massar tey oustaz ñëw ban fa dëkk Kër Massar yàggul Kër Massar yàggul te ban fay dëkk ñoom ñu ngi toog di xool nit ñi di construire est-ce que demoon na xool ba xam am na assainissement wala am na loo xam ni tey jii buñ ko defee pour lii ñuy dund tey jii duñ ko dund ñoom mais sax xamal Sénégalais li ma metti chaque jour moom laay wax dañuy bàyyi ba mu ni tëll ñu ne dama ma te ça gouverner c'est prévoir di loolu lañu wax te booy avant booy wut chaque fois li ngay wut man Zara dafa mel ne rek nan ma baal joxin bi booy labat sa coow ñëw naan ko lii laa mel am naa lii laay defal su ma la takkee dinaa la defal lii daal nga dem ba ci biir lu mu gëm la teg la fu la kenn tegu bëgg la lu mu musul bëggee kenn ci àdduna ñëw sëy la dem ba ci biir ñëw fekk fa li nga doon wax yëpp déception dafa naa gënu réy loolu te loolu moo ñu dal suñu doon ndax li mu doon woote ci réew mi vraiment waxuma nag waxu politicien ndax boo waxee sax deen ni biw waxee sax waaw te man yàlla xam na ni dëgg rek man moo ma ñor fi mu toll nii mais oustaz daal dara gënul metti li xew vraiment metti na ma lool te am metti na aussi képp kuy Sénégalais doon jullit wala nga doon leneen te bëgg sa réew lu mel nii war na la mën a metti lu mel nii war na la mën a metti maam Thierno Mbaye ngeen doon dégg léegi Zal Ndiaye noo jàngatee inondation bi ren. waaw jërëjëf oustaz di rafetlu kàddu maam Thierno yi waaye nag man am naa ci ñetti jàngat yoo xamante ni comme ñun dañuy nekk génération boo xamante ni ñun ak nit ñi ñoo ànd ndaxte ci jamono bi ñu toll nii àdduna bi lépp lu koy doxal rek politique da cee bokk. politique nag dafa ëmb social lu leen nekk ci ñu ciy waxtaan affaire Kër Massar boobu comme ni ko tontoo waxee ñoo ngi leen di masawu nag monsieur le maire ndax ni ko tontoo waxee sànq ndaxte ku boot bukki xaj baw la waaye tamit état nag xajul ci nit ndax bu ñuy politiser affaire day metti la monsieur Mbengue boobu man xawma ko yàlla xam na ni mosuma koo gis mais tey diaboliser nañ ko foofu ak population ba nga xamante ni moom àttanul loolu xajul ci kawam malgré nag dañ ni mooy bokk moomeel bi mooy maire ba moo war a def waaye nag boo waree def tamit am na ñenn ñoo xamante ni ñooy sa chef ñoo war a defaat mooy comme foofu état day ñëw ndax état ñun moo ñu coiffé ñun ñëpp kon tey jii gouverner c'est prévoir comme ni ñu ko waxee tey jii ñoo ngi toog nii fi ñu dëkk nii boo xoolee tey gars yi BRT bi gars yi ñi di gas ak sama njort bu ndaw de du ma ingénieur du ma dara mais xanaa dugal nañu assainissement ndaxte Sénégal moom dañuy bàyyi ba mu taw ñu doog a jël ay ñu daggaat tali di jéem a dugal ay tuyau bi nangam ndax dafa am jàngat bu ci am adduna bi ñun loolu boo jàngee tubaab lu ndaw le verbe pleuvoir au présent dégg nga musuñ la introsé mu ni la conjuguer le verbe pleuvoir au présent nga ni je prie kon yàlla mooy taw yàlla nag moo moom ndoxam kon tey ñun buñ koy dugg politique du ñu ñëw en travers l'état dal ci kawam à 100% mais tamit 98% moom responsabilité yi daf ko engagé ndax moom moo yor population bi tey état moo yor li leen xamante ni moo leen war a dëkkoo leen ndax c'est le président de la république moo yor gouvernement sénégalais yi majorité bi moom la ñu fàtte waaye boo ko gisee ci biir comme liñ ci bañ a bañ politique am na ci gis naa ci benn polémique boo xamante ni rafetlu wu ma ko te mën na ba ñàkk comme le frère Bougane Gueye Dany tey gis naa ko bi loolu amee ndaxte tamit social dafa ànd ci Sénégal dañ ko baaxoo tey ku ni tey jii da ngay gis tey màggal ma bañ a sax dugg foo xam tey màggal rek benn exemple tey ku nekk dégg na Aziz Aly Ndiaye bii
bi màggal ak gàmm xëy na yëf yi gën gi mu def la sallallahu alayhi wa sallam mais tey jii ku ne xam na ni tey appartenance bi mu am ci tarixa ba mu bokk force ñuy dugal loolu mais bëri ki dem bu gis nga acte bi mu dem Touba dem def ko fa te kon mënoon na ni naa ko téye def ko feneen ndax nangam kon ñun danoon nit foofu Bougane Gueye def ni moom li mu wax xaw ma ko de mais li ma dégg ma jugé ko mu ni nit booy dem di seeti doomu aadama nit ki bu feebaree sax booy dem di ko seet si waa kër ga ñu ngi lay xaaral ñu indi foofu 1000 francs soo ñibbee ñu xool ordonnance bi ni mu toll ñu yor ko ak keneen ka la mu seet la keneen seet ñu dem ñu pharmacie bu jënd ko waaye tamit nag boo bëggee politique nag tamit aussi dem ci dëkku jàmbur taxaw daan leen nangam ak nangam di victimiser wu dañ naan la kenn politiser affaire bi foofu acte la nga jël sa poche daal di jugal daal di masawu tey jii le cas de Ousmane Sonko foofu dama ko fay interpeller ndaxte am na ñaar ci lu mu def bu muy opposé wu tamit ci nawet bii dañuy woon nit ñi nañ dem bay bay moom bu barkeelee ñun ca kaw la lañ yaroo ñoom yaroo got ca daara yi sëñ Saaliw soo demee tey bay bu ndox nangoo lu ne mën naa léegi nga di nit ñi dem leen bay ña la gëmal dem bay léegi ndox mi bari nga dem di masawu ñay taw ñu am inondation dimbale woo leen mais nga toog di critique nag bañu ñu ko mais bu positif yaa ngi dégg loolu laa Bougane jóge fi dem Saint-Louis jënd ay moto pompe dem Kër Massar génne poche am ñëw Thiès génne poche am kon kooku su toogee wax la mu wax war na koo wax Ousmane tamit su toogee booy opposé wu bu ci tontoo rek pour man ñu ngi koy luppe ndax ñooñu mu ne woon dem leen bay su tawul woon tontoo bu ndox amul woon bu ñëwee bu ñu lebee jiw est-ce que dinañ fay ah loolu tamit mu nekk yoo xamante ni daal dañ ko war di xoolaat di ko settantal ba nga xamante ni bu ëllëgee képp ku communiquer rek ñu naw la. ñoom li nga ma frère dafa ma la sax gis nga nit bu ñëwee bu amee lu ko metti da ngay seet la koy seetal ba pare. soog a xool lan moo ko indi lan moo waraloon. la ko loolu di ko metti ba bu ëllëgee du ko dal parce que ñun daloon nañu fi. c'est pas la première fois ñu am cas yi noonu. mais ñun toujours xoolal li ma la ba mu xewee lan fa defoon te période boobu. période bi ba mu xewaatee même chose dañuy def te gis nga dafa am foo laal bu ñu nee social. safar. Xaadimu Rasuul. lan la woote. dimbalante jàppalante waaw santale ko yàlla. waaw wallaay. mais li ci ëpp ñun koy santale yàlla social la. wallaay benn benn nga dem Tiwaawan même chose. kazaalika. mais ñooñu te barki démb moo ci mujj ba ne léegi ñëw leen si suñu jumaa ji. jumaa yàlla mais jumaa ci social la te loolu ci Sénégal yi am nañu di ku ci nekk def ci la nga mën ak loo mënul. parce que am na gis-gis bu ñu gis foofu gis nga état bu doxee woon noonu. Sénégal yi ànd jàppale ko noonu. mais man mënuma ñëw di dund ak yow nga may nax xam nga may gis ni danga may nax ba pare bëgg bu ëllëgee nga ñëw di ma tegal naan ma kaay ñëwal di xool sama góob. waaw boo ëllëgee nga ñëw naa gaaw di wala di ko maat mi nga bu weesoo te nag bu weesoo noonu waxuma la xool waaye da koy gën a gas nit ñi ñoo war a yeewu xam li defar réew mi. ñu ànd ak ñoom. ndax développement dafa am lu mu laaj. du ay wax liggéey la. ñun dañoo war a liggéey. waaw développement. dafa am lu mu laaj muy liggéey te dañoo war a liggéey. tey jii bu ñu seetlee yaa ngi koy wax léegi. diine am na nag. ingénieur yi ca jóge Chine wala nga jóge feneen. boo ñëwee tey dugg ci studio Sadio Sow mi mu pare tey jii nga indi sa xam-xam mu indi xam-xamam. macha allah Oustaz bi foo jógee mën na ci daara bi. yow ma jógee ci Chine loo ko yóbbu. gis nga. mais ku mel noonu doo ko jël nga jàppale ko encadré ko. xool mu indi xam-xamam. yow li nga indi sa doole li nga def li nga am ngeen ànd liggéey. ñun fii esprit bi ñu am moo doy waar. ñu ngi politique justement xasul tey. xas justice
te seetlu di ma la. état mooy xeex boppam ci biir état. ndax yow koy doxal yoon. ngay xeex ak moom te moo yor sa yoon. nee nga man maay état maa war a yemale lépp. tey jii su ma la woo su ma waxee loo xam ne danga su ma la yeddee sax. dana diw li tax mu yedd ma. su ma nee li ñuy bañ a tudd troisième mandat boobu saa damaa jégalu su ma ko waxee sax ci dimbali la ndax la nga waxoon loolu la nit ñi di toog. nga ne kii bëgguma. kàddu. waaw kàddu boobu nga ne kii bëgguma ndax bëggoo sax ku tudd ñett. boobu trois da nga koy tere ci Sénégal. ba pare nga ne yow bëgg nga sa réew. ah ça day waaw. beneen laaj dernier laaj mooy polémique bi ngeen dégg tey ci justice bi ak ci politiciens yi waxoon nga ma lii enregistré woon naa ko waxoon naa li boo weddee ma génne ko dégg ngeen ko diggante Mansour Faye ak Sonko ngeen bronché waate justice bi tey ni mu yëngoo Souleymane Teliko ñu ne dañ koy yóbbu travers ci kii nu mu tuddati seen conseil discipline nooy na ngeen jàngatee ñaar yooyu. gis nga Oustaz ci lu gaaw ci 2 minutes. waaw ci 2 minutes. daal. ki ma gën a man nit sax du bañ ni. waaye man li nga xam ne man laa gën a sib ci àdduna. mooy ma seet daal di ko enregistré. yàlla moo la tiim. te bis bu nekk nga def loo xam ne mun naa dund te enregistrement boobu moo gën a valable yi nekk yi def nii. bu ko neexoon du la weer. baa wala mu teg sa comme ni mu ko waxee mu teg sa audio léegi. baa mu teg sa film léegi. mu fës mais kooku dina suturaat seen moo la bind. magasin loo xam ne ma enregistré pour bu ëllëgee am doole boo xam ne. pour weer ko mais après am ci ban ndam. ñun on n'a pas besoin de ça xam nga lu ñu soxla. ku ñu liggéeyee ñu avancé. beneen bi mooy justice bi nga wax yow bi nga xam ne maa la war a jaaral yoon su ma la jëlee noot la. foo jëm. réew mu amul yoon. Serigne Cheikh waxoon na ko. mu demoon tiitee. waaw tiit naa lool ndax réew mu amul yoon moom. danaa tiit. waaw ba Oustaz li wax day wax dëgg yàlla noonu lañ ko déggee ah. mooy le cas de Mansour Faye ak Ousmane Sonko. comme ni nga ko waxee. wax dëgg yàlla Sénégal nag daa naqaree dëkkee. ndax man nag je le dis haut et fort man damaa far man damay politique. loolu moo ko man damaa am leader. tey jii nag Sénégal ñett dafay am. soo noppee ñu ne da ngay di. soo waxee ñu ne da ngaa bari wax. soo xaaree ba wax jot. boo waxee yàlla mën na la ci génne ko. waaye tey jii de man wax dëgg yàlla ku ma xam-xam ni boo ku ma APR. ku ma xam-xam ni Ousmane Sonko. comme ni ko nit ñi di waxee ah man ci parti bi ma bokk man parti bi ma bokk. damaa jàpp ni Ousmane Sonko sera le faiseur de roi. bu ci loolu nag fi ma ko jàppee mooy damaa bokk ci parti Idrissa Seck parti réew mi ma xam ni tey jii bu yàlla defee jàmm 2024 Idrissa buy fal Ousmane Sonko sera le juge. moo tax am na ci yu bëri yoo xamante ni damay xawaa sax di ko jàppale. ci kàddu pour na bañ a divertir ñenn ñi. man nit ki ñëw ci Ousmane Sonko wala mu dem ci Idrissa. moo ma gënal mu dem feneen. waaye nag tamit aussi ñoom dañ koo bëgg a jël ñoom ci boppam di victimiser wu def yenn yoo xamante ne aussi bu daloo sa kaw. mu sonn saa boo demee ci site internet bi boo leen seetaanee. ñun ki ñu yor daa tënk boppam. tey jii moo tax ba mu demee ci ay kilifaam dégg nga lañ ko wax. ni ko fi nga ko teg foofu la. te am na yaakaar ci li ngay def kon sant yàlla la xañ na nag li muy mag. ak expérience ba mu am. moo ko may mu doxale noonu. mais nag tamit kii tamit bu dee chaque jour boo da nga bëgg a nekk à la une nag. ndaxte tamit nag ku nekk nag am nga démb. ku bañ ñu wax sa démb boo waxee démb tey ndaxte Idrissa mi waxul dara dañ koo topp di ko naan da ngay diim. kon nag bu ñu demee ba ne yow mi nga topp ni naan ko da ngay diim yow kon bu ñu la indee ci loolu kon kooku moom ñoom ñaar nañu jël seen problème. ñoom la. léegi nag bi ci doon mooy comme li nga wax rek sànq tonton wax na ko fii waa ji bu fi nekkee mooy buum mooy dund moo la fi teg waxtaan nag moom lañ ko bëgg a jàppe te defe naa nag état nag bu doon waxtaan neex borom kër. ndaxte tey jii boo xoolee man ki tax ki ma faral te naw te am lu may sàmm loolu ci moom nee na ma bis bu ma faroo sama chef de parti bi dinaa ko jël jox ko Oustaz Djibi Sow
wala ma jox ko Pape Sow wala ma jox ko Cheikh Gueye boo xamante ni parti bi yëpp a ànd ne kii mooy secrétaire général parti bi yow mi man ma nekk président de la République xëy na bu boobaa magistrat yi bu moomee seen bopp police ba moom boppam ñeneen moom boppam xëy na lu mel ni doo am mais fi mu nekk nii nag ku la may ay bëtam nu ko neex ngay xool. yan kàddu ngay tëjee. waa di sant rek comme ni ñu ko waxoon di sant di gërëm di ñaan tamit di ñaanal tamit aussi xanaa duñu ne sax borom rajo bi ndaxte wax dëgg yàlla nit moom bu la muy liggéey ka koy doxal moo ko moom waaye muy madame Ndiaye muy maire Seck wax dëgg yàlla ñoo ngi koy ñaanal ndaxte yaatal na te defe naa jàmm naa ne yéen ñi tamit may na leen jàmm ak le directeur Khalid ak ñëpp ñu fiy liggéeyi ñoo ngi leen di ñaanal di leen sax di leen gërëm di xam ni rajo bii nii ba ci indi télé ji tey am na loo xamante ni bu ko fi opposition bi amee fii à Guédiawaye c'est grâce à ñoom. waaw ku mel ni émission Ilimane bi fi nekkee ak yooyu yëpp tey samedi bu jot opposition bi am nañu fi temps d'antenne boo xam ne dañuy ñëw di fi waxee. man de fa ma bokk wax dëgg yàlla xamal naa leen ne rajo XFM bu ma teggee dinaa leen waxaat tey ci télé bi tamit ni ñoom tey jàppale bi ñu jàppale ak li ñu def ndax te wax dëgg yàlla tonton Alex ñoo ngi koy ñaanal ñu ngi ci dëgg ñoo ci fen yàlla na koy yàlla xare àjjana mais ñun xam nañ ak suñu leader ni meloon ak moom te loolu dañuy ñaan yàlla rek mu continuer kon daal sant nañu di sant sama nijaay nag di ko gërëm wax dëgg yàlla débat bi neex na Thierno nooy tàggatoo. donc di la gërëm di wax ne lépp lu ma fi wax te mu safaan da nga xam ni waaw lu ci man maa ngi koy jéggalu bu baax lépp lu fi baax it maa ngi koy gërëm suñu borom di ko di wax nag toujours fépp fu ma mënte dem kàddu bi may yor mooy kàddu sama xalifa général bi El Hadj Mansour Mbaye waaw di ko ñaanal yàlla wér gudd fan yàlla may ko sutura waaw ni ñu yoree dëgg yàlla may ko ci ay résultats yi nga xam ne moom la bëgg ci ñun dina gërëm nag yow Oustaz di ñaan nag suñu lii yàlla gën a yaatu waaw te incha allah dina gën a yaatu di kontaan rek di la wax ni daal je suis toujours disponible comme ni ko sama waaj waxee daal ñu ngi fi waaw saa yu soxlaa moom incha allah bu la am dara loo ragal ndax mbir mi suñu mbir la te bëgg na mu jëm kanam waaw jërëjëf Sow. jërëjëf suñu ñaari gan a ngi noonu mooy le doyen Thiendou Mbaye ak Zal Ndiaye bu réew mi kon nag ba beneen yoon incha allah.